bokki jullit yi gannaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di seede ni amut lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhanahu wa taala ñu ngi jullee ko selmal ci ab yonentam di leen dénk sama bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ñoo ànd xam bokk jullit yi ni lii di rendi ngir jege sunu borom tabaraka wa taala ci bisu tabaski ak ñetti fan ya ca topp mbokk jullit yi loolu jaamu yàlla gu rëy la waaye symbole bu màgg la ci symbole diine ji ñu yàlla boole mooy diine islaam waaye mu bokk ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunu borom tabaraka wa taala nee na wa li kulli ummatin ja'alna mansaka borom bi nee na xeet bu fi mas a romb rek defal naa la jaamu yàlla ak rendi amul xeet bu fi mas a romb rek lu dul yàlla sunu borom tabaraka wa taala yoonaloon na ci ñoom jaamu yàlla ak rendi borom bi nag ni maa ko yoonal ci yéen li yadkuru smallahi ala ma razaqahum ngir ngeen tudd yàlla ca jamono ja ngeen di rendi ca la ma leen wërsëgal ca la ma leen xéwale ci jurub kër gi tàmbale ko ca bëy xar nag gëléem waaye ni borom bi ni bu ngeen koy rendi day na ngeen tudd seen turu borom te ngeen xam ni fa ilahukum seen yàlla ji ngeen di jaamu day ilahun waahid jennug yàlla la ay yàlla kenn la ciy jëfam kenn la ci ay turam ak ay melokaanam waaye kenn la ci kin war a jaamu wéetal ko ci mboolem xeetu jaamu yi mu bokk ci jaamu yooyu jaamu yàlla ak rendi fa ilahukum ilahun waahid kon lu fi sës mooy fa lahu aslimu kon na ngeen ko jébbalul na ngeen jébbalul borom boobu subhanahu wa taala ci topp ko moom yàlla ci def ay santaaneem bàyyi ay tereem la mu santaane nag moom yàlla la ca gën a màgg gën caa rëy mooy wéetal ko moom yàlla waaye la mu tere la ca gën a yées gën caa bon mooy bokkaale ko moom borom bi tabaraka wa taala borom bi nag ni kon fa aslimu na ngeen falahu aslimu na ngeen ko jébbalul moom yàlla waaye mu wax ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa bashiril muxbitin na nga bégal sama jaam ñi nga xamante ni bu ma leen santee ñu wommatul ma la ma leen sant ñu defee ko comme na ma leen ko santee man seen borom bégal leen ci sama tiyaaba ju bari waaye nag bégal leen suñ dajeeg man ëllëg ma teral leen ca teraanga ju màgg ja mooy dugal leen aljanna kon laay ji da yaxal ni lii di jaamu yàlla ak rendi amul xeet bu fi mas a romb rek lu dul borom bi tabaraka wa taala yoonal na ko ci ñoom sunu borom dellu wax ba léegi ni fa solli li rabbika wanhar laay ji ku mel ni ibnu jarir at-tabari rahimahullahu taala nee na ci laay ji day borom bi li muy wax mooy ay sa mboolem julli def ko mu sell ñeel sa borom subhanahu wa taala bu ci keneen am cër ay jullil ngir yàlla kot waaye naka noonu sag rendi sa mboolem rendi na nga ko rendi mu ñeel borom bi tabaraka wa taala walis ngay rendil keneen ngay rendil ay xërëm wala ngay rendil lu mën a doon ci li ñuy rendil bu ko def rendi gi jël ko nga rendi ko mu ñeel sa borom tabaraka wa taala ngir lan ngir nga sant ko moom yàlla ndax kat yàlla moo la xéwale li ngay rendi kon rendi ko ngir moom waaye sant ko moom yàlla ci xéwal gi mu la jox mooy baaxee la loo rendi waaye yoonal ci yow bisu feet boo xamante ni ca ngay rendi loolu nga bëgg a rendi kon yàlla ku yelloo cant la waaye tamit ku yelloo ñu wéetal ko ca jaamu googu te mooy rendi googu ñu def ko ngir moom kott subhanahu wa taala boo demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tabaski na waaye digle ko moom sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tabaski na romb na fi ñu wax fi ci jotaay ni mësta bàyyi tabaski moom sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla yoonale ci moom moo tax moom ci xadiisu anas ibni malik radiallahu anhu mu ni yonent bi nekkoon na kaana yudaxi bi kabshayni amlahayn yonent bi daan na tabaskee ci am kuy yonent bi daan na tabaskee ci am kuy moo xamante ni dafa rax kuy mu weex la waaye dafa rax lu ñuul waaye am ay béjjën waaw am ay béjjën kon ci kuy la daan tabaskee moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku ko bëgg a roy ci sunnaam booy jëndal am kuy donte tabaski mënees na koo defee ci yeneen maanaam xar mu jigéen dañoo jàpp ni ci réew mi ñu bari na jàpp ni xar mu jigéen mënul tabaski xar mu jigéen mën na tabaski ci sart yi daje mën na tabaski naka noonu bëy mën na tabaski fu ca sart yi daje kon lii sunna gaa mooy booy jënd moom bàyyi fa yooyu yépp nga dem jënd am kuy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba mu doon tabaski moom alayhi salaatu wassalaam Anas ibn Malik nee na dafa wut am kuy moo xamante ni mu weex la rax lu ñuul waaye am ay béjjën nee na moom alayhi salaatu wassalaam ba mu koy rendi nag dafa tudd turu sunu borom tabaraka wa taala mu jël tànkam ba moom sallallahu alayhi wa sallam teg ko ca wetu doq la kon yenente bi tabaski na waaye lam daan tabaskee moom sallallahu alayhi wa sallam mooy am kuy ci xadiis ya Aïcha radiallahu anha mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu indil ko ab kuy tabaski dafa jot mu santaani ni nañ ko indil am kuy nee na kuy ma dafa am ay béjjën waaye tànk ya dafa am lu ñuul naka noonu biir ba daa am lu ñuul bët ya noonu dafa am lu ñuul maanaam daal xar mu weex la tànk ya dafa ñuul biir ba fa muy goor muy féete suuf dafa ñuul bët ya la ko wër dafa ñuul nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy mu mel nii la santaani ñu indil ko moom alayhi salaatu wassalaam nee na bi ñu ko indee ngir mu tabaskee ko bi mu ko indee mu ni yaay Aïcha demal nga daasal ma paaka bi foofu nga fay jàng yow mbokkum julli ni jumtukaay ba ngay rendi dafa war a ñaw ndax sab yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu tëree gàtt ba bëgg koo rendi dafa santaani nañ ko daasal paaka bi ba mu ñëw lan moo tax mbokk jullit yi dee dafa metti moo tax islaam jàngale ni booy rey na nga ko rey ci anam ba mu gën a rafetee te bokk na ci anam gu rafet googu mooy la ngay rendee na nekk lu ñaw nga xam boo ko dawalee rek mu dagg sidit ya war a dagg xar ma dee noppalu benn yoon moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko daasal ma paaka bi ba mu ko daasalee mu daal di jël paaka bi moom alayhi salaatu wasalaam tër xar mi doog koo tër kon bokkul ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tër xar mi ba noppi jël paaka bi di ko daas ci wetam loolu tamit bokkul ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéen dafa bàyyi xar mi wet daas ko paaka bi bañ daas ko ba noppi mu doog koo tër doog koo rendi léeg-léeg nga gis ci yenn kër yi dañuy rey lu ëpp mennum xar waaye xar yépp dañ leen di ranger ci kuuru kër gi di tër benn par benn bokk jullit yi loolu bokkul ci yërmande diine islaam diine yërmande la ba ci bàyyi may xar yi boo leen di rendi bu leen rendi ci benn bërëb wutal bërëbu rendi kaay bu kenn boo reyee benn ba noppi nga jëli ba ca des di rendi ba li ngay rendi jeex loolu mooy li dëppoog njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye loolu mooy li dëppoog li islam jàngale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw gi mu tër ko ba mu ko tëree mu daal di koy rendi waaye lu jiitu muy rendi moom alayhi salaatu wasalaam dañuy bismillah ndax kat rendi pour mu dagan ci l'islam faaw bismillah jiitu ko yonent bi ni bismillah allahumma taqabbal min muhammad yow yàlla day yàlla na nga nangul muhammad tabaskeem gii nangul ko njabootam waaye nangul ko xeetam wépp fii tamit nga fi jàngee moom yow mbokkum jullit ni boo amul tabaski sab yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tabaskil na la kon bu teg sa bopp coono mënoo ko bàyyil ndax sab yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yóbbaaleel na la ci tabaski googu mu tabaski woon moom alayhi salatu wasalaam ci xadisu anas ibni malik radiallahu xadisu abi hurayra boog radiallahu anhu lii wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon tabaski lool yeggoon na ba ci wax naan képp koo xamante ni yàlla may na kom koom maanaam poos bi am na lu ca nekk lu mën a jëndum tabaski te defu ko yonent bi daan na wax naan kooku bu mu jegee suñu bëri bi ñuy julli ay bu mu jullis loolu mooy lan mooy jullit bu la yàlla mayee nga mën a jëndum xar ngallaawaay rek bul wax sunna mu akkeda la rek bul wax sunna bu ñu feddali la bul wax loolu waaye demal nga jëndi ko nga rendi ko taqarruban ila allahi jalla wa ala ngir jéggal ko sa borom yonent bi yeggoon na ba ci naan ku am lu mu rendi te rendiwu ko bu mu ñëw suñu julleekaay bu mu fi jullis kon loolu day wane kon dayoo tabaski ak wàccuwaay bi nga xamante ni am na ko ci biir lislaam waaye mbokki jullit yi mënta ñàkk ñu wax ci mbir mu am solo mooy ay charte yoo xamante ni nag faaw mu daje ci tabaski pour mu mat tabaski nit ki du xar mu jekku rek tabaskee ko déedéet islaam dafa teg tër ay charte yoo xamante ni faaw mu daje ca la nga bëgg a tabaskee pour ñu ni tabaski boobu tabaski bu wér la charte yooyu ba ca jiitu mooy la nga bëgg a tabaskee faaw mu am lañ ko limal ci at wala ci weer ni faaw mu am ko su fa yeggul matul tabaski bu dee giléem nga bëgg a tabaskee giléem googu faaw mu am juróomi at kon giléem gu am ñeenti at wala ñeent ak genn wàll matul tabaski kon faaw mu am juróomi at bu dee nag nga bëgg a tabaskee nag bi lu mu yées faaw mu am ñaari at
kon nag bu amul ñaari at kenn du ko tabaskee boo ko tabaskee tabaski boobu matul kon ku am nag boo xamante ni at ak genn wàll la am bu ko tabaskee amul tabaski kon faaw mu mat ñaari at loolu mat a bàyyi xel la bu dee bëy nga bëgg a tabaskee faaw mu am liñ tuddee am at bëy faaw mu am at su amul at nga tabaskee ko amum tabaski bu dem xar faaw mu am juróom benn weer xar faaw mu am juróom benn weer xar mu yéesal juróom benn weer boo ko tabaskee amoo tabaski kon lii charte bi ci jiitu mooy faaw nga matal at yi nga xamante ni islam moo ko sakku ci yow ci loolu nga bëgg a tabaskee mu matal ko kon su ko matul rek dañ naan loolu matul tabaski ñaareel bi mooy faaw mu mucc ci al uyub mooy sikk yi nga xamante ni nag wax dëgg yàlla day gàllankoor ba doo ko mën a tabaskee am na ay sikk muy ñeenti sikk ngi nii su nekkee ci la nga bëgg a tabaskee loolu matul tabaski moo tax ci xadiisu albara ibni aazib radiallahu anhu nee na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci ñoom bi mu taxawee ci ñoom moom alayhi salaatu wasalaam di joxoñ ci ñeenti baaramam la doon joxoñ moom alayhi salaatu wasalaam ba albara ibni aazib radiallahu anhu ni moom day ay loxoom ak ay baaramam moo gën a gudd saa yos radiallahu anhu nee na bi mu defee loolu moom alayhi salaatu wasalaam mu ni leen ñeenta ngi nii mu joxoñ ñeenti baaram yi moom alayhi salaatu wasalaam ni ñeenta ngi nii du dagan du baax ñu tabaskee ci mel ni dan ni ko ñeent yooyu yan la yow alayhi salaatu wasalaam mu ni al awra al bayinu awaruha mu ni xar mu patt bu fes maanaam xar moo xam benn bët la maanaam benn bi gis wala ñaar yëpp sax gisuñu faf xar mu mel noonu matul tabaski waaye su fekkee patt ba demeewut noonu maanaam dafa gaañu ci bët bi rek waaye yeggul ci patt loolu amul solo nit ki mën na ko tabaski waaye li ni wax ni mënul tabaski mooy patt bu fes lool bañ xam ne lii dafa patt boobu bàyyil tegel ne le matul tabaski yonent bi sallam nee na boobu matul tabaski tega ko wet ñaareel bi mu ni al marida al bayinu maraduha mu ni xar mu feebar ba fes feebaram boobu fes lool xar moom matul tabaski rawatina bu demee bay jeexital ca yàpp wa foofu lay gën a doyatee waar kon xar mu feebar bañ gis ni xar mii kat daa feebar ba fes lool xar moom tamit tega ko wet xam ni matul tabaski boo ko tabaskee amoo tabaski naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al arja al bayinu daluha mu ni xar moo am day soox bu fes xar moo am day soox dafa làgge di soox dañuy wax ni ba bu àndoon ki moromi xaram sax ñu raw ko lu sori ndax soox bu metti xar moom matul tabaski xar moom mu matul tabaski booy tabaski bàyyi ko fi nga wuti beneen ndax matul tabaski ba ca mujj yonent bi lim ko mooy alkasira allati la tunqi mooy xar moo xamante ni amutug yuq maam xar moo xam tey boo ko rayoon fees ko yax ya daray yuq nekku ca xar moom tamit matul tabaski lii lépp daal boo ko dajalee bokk jullit boo ko dajalee mooy jullit bi buy tabaski na góorlu wut xar mu baax mu mucc ayib ngir tabaskeem gën a mat moo tax dañuy wax ni xar ma nu mu gën a baaxe nu mu gën a duufe gën a baax gën a taaru gën a rafet gënal borom bi tabaraka wa taala ndax lan ndax maanaam ki am maanaam yëg-yëg gu toll noonu am xër gu toll noonu tànn xar mu mel noonu dem ci daral gi poosam mane ko lool waxuma nag ku poosam matewul ndax ku poosam matewul moom day xam boppam waaye nag loolu du la tee nga tànn lu baax nga tànnal lu baax bu sa poos matee tànn lu mu gën a baaxee gënal borom bi tabaraka wa taala ndax wër googu ngay wër di xool lu baax loolu pour jënd ko loolu day wane ni yow ku màggal borom bi nga ku màggal li yàlla santaane nga subhanahu wa taala loolu moo tax borom bi ni dalika wa man yuazim sha'air allah xam leen ni ku màggal jaamu yàlla yi mu bokk ci jaamu yàlla yi tabaski borom bi nee na loolu day wane ni kooku ragal yàlla mi ngi ci moom kooku ragal yàlla mi ngi ci xolom ba muy wër di saytu xar mu baax pour jige woo ko borom bi tabaraka wa taala moo tax baadu salaf lenn ci magu diine ji dañ daan wax naan laay ji daal li muy tekki mooy xar ma daal na mu gën a taaroo gën a baax rek loolu la ci yàlla jub subhanahu wa taala kon xeral booy jëndum xar nga xool na mu gën a taaroo gën a baax gën a mat bu ko defee nga daal di koy tabaskee jige woo ko sa borom tabaraka wa taala mu bokk ci atte yooyu ñu war a xam bokk jullit yi mooy tabaski boo ko mënta feesal sa bopp li gën mooy
booy rendi boo mënee rendi yow borom tabaski nga def loolu mooy li gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rendi moo rendil boppam soo ko mënoo rendi nga wut ku la rendil na la rendil waaye bu la rendilee ba feesal la yàpp woowu doo ko ci fay yàpp tabaski kenn du ci fay kii fees loolu diine da koo tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere moo tax ci xadiis Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ba ko yonent bi digalee mu wuutu ko ca rendi ba mooy gëléem yam doon rendi moom alayhi salaatu wassalaam dani ko rendil wuutuma nga rendi waaye boo rendee ba noppi day yàpp wi na nga ko séddale lépp lu aju ci giléem gi daal ci giléem yi na nga ko séddale ñi nga xam seen loxo jotul seen ginnaaw ñi ñàkk waaye nag li ma lay yëgal mooy ku la jàppale ci fees bi ngay fees ku la ci jàppale day bu ko jox dara ci yàpp wi naan da nga ko koy faye déedéet kon yow boo mënul fees wut ku la feesal su la feesalee ba noppi yëkkatil sa poos nga jox ko waaye yàpp yi moom kenn du ci fay kii fees loolu tamit lu ma tax xam la mbokki jullit beneen bi ma tax xam mooy mennum xar kenn la mën a tabaskil li ma bëgg a wax mooy am xar kenn du ko bokk di ci tabaski waaye yow mi nekk ci kër gi yàlla def sa loxo jot sa ginnaaw mën nga jënd xar mi nga yéene ci waa kër gi ñépp dugal leen ci biir tabaskil waa leen waaye amoom njëg sa frère amul njëg ke leen féete ndaw amul njëg ngeen bëgg a dajale seenu njëg jëndum xar loolu mënta nekk waaw mën na nekk nag ku nekk ci yéen yëkkati njëg lam yor matul mu may ko moromam mu mottalee xarum tabaskeem bu jëndee tabaski moom ngir tabaski moom mu yéene waa leen dugal leen ci biir kon am xar kenn du ko bokk waaye lii di giléem ak nag loolu mënees na koo bokk giléem ak nag islaam may nañu bokk ko moo tax ci xadis Jaabir ibn Abdillah radiallahu anhuma ca aamul Xudaybiya ba yonent bi di umra ji almushrikuun dox digganteem ak moom mu yegg ca Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu dafa santaane moom alayhi salaatu wasalaam juróom-ñaar ñu nekk ñu bokk giléem wala ñu bokk nag juróom-ñaar ñu nekk ñu bokk giléem wala ñu bokk nag kon bu ay nit nekkee fi mat juróom-ñaar amuñu ku nekk ci ñoom njëgu xar ku nekk ci ñoom mën naa génne lam am ñu teg ko cotiser dem jëndi nag rendi ko ngir tabaski buñ paree ñu séddoo ndawal la ku ne yóbbu sa kër daal di tabaski te boobaa dañuy am tabaski kon loolu mbokk jullit yi lu mat a bàyyi xel la mu des yàppum tabaski nag la ca islaam jàngale mooy boo ko rendee lekk ca waaye maye ca saraxe ca yàppum tabaski kenn du lekk lépp mbokk jullit yàpp tabaski kenn du ko rënk sa frigo di ko lekk ba mu jeex lal ca islaam jàngal mooy soo ko rendee lekk ca ba doyal waaye tamit maye ci moo tax borom bi tabaraka wa taala ci laayat yooyu ma tudd ci njëlbeenu xutba bi ba mu ko yeggalee lu mu wax moom borom bi tabaraka wa taala fa kulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tar loolu ma leen xewale muy bahimatul an'am jur googu day su ngeen ko rendee na ngeen ci leel kii laaj ak ki dul laaj ay ki ñàkk ba mu yóbbee ko muy laaj jox leen ko ci ki amul tamit toog te ñàkk a mën a laaj jox leen ko ci kon yàpp tabaski kenn du lekk lépp lekkal waaye tamit maye ci saraxe ci loolu la diine jàngal ñu xam ni nag bis bi gën ñu rendi ci mooy bisu tabaski soo ko amee ki am gàtt li gën ci moom buy rendi mu rendi ci bisu tabaski waaye nañ ànd xam ni ñetti fan yi topp tabaski yépp ay bisu rendi la tey bu fekkee fukkeelu fan bi amoo loo rendi fukkeel baag benn am nga loo rendi ko te boobaa da ngay am tabaski fukkeel baag ñaar am nga ko rendi ko te da ngay am tabaski fukkeel baag ñett rendi ko da ngay am tabaski kon moo tax ñu naan tabaski ñetti fan la boo ci amul rek ci bis yooyu bis ba ca topp rendil te boobaa da ngay am tabaski waaye nag nañu ànd xeer ni li gën ci bis boobu mooy bisu tabaski nit ki di ko def mooy mu tuural borom bi tabaraka wa taala deret su fekkee am na ko waaye ñu xam ni waxtu wa islaam jàngale ni na nga ca rendi sa tabaski mooy gannaaw ba ñu jullee iid ba noppi waaw gannaaw ba ñu jullee iid ba noppi nag ci nga war a rendi la gën nag dañ koy wax ni la gën mooy nga bàyyi ba ñaari xutba ya jàll ba noppi nga doogu ñibbi sa kër nga rendi waaw waaye daal rendi gi mi ngi tàmbalee ca ba julli ga jeexee
bu julli gi jeexee moom nit ki bu rendee bu boobaa dana am tabaski moo tax ci xadis Jundub ibni Sufyaan radiyallahu anhuma nee na dafa fekke bis jullig iid ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy iidul adha waaw dafa fekke bis jullig tabaski ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yenent bi xutba ba noppi gannaaw gi ba mu xutbaa ba noppi moom sallallahu alayhi wa sallam mu ni képp koo xamante ni dafa rendi lu jiitu ñuy julli lu jiitu ngay julli si nga rendi yenent bi na baamu waat rendi ko ndax amul tabaski nee na nguti waatum xar mu rendi ko su bëggee amum tabaski waaye mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam ku rayegul na ku rendeegul bismillah ayca ñu rendi ndax waxtu rendi jot na kon ñu gis ni mbokk jullit lii ay àtte la yoo xamante ni ëpp naa ñàkk a tudd ci jaamu yàlla gi nga xamante ni gu rëy la gu màgg la jullit ñëpp di ko séenu di ñaan sunu borom tabaraka wa taala leen ci yàlla yóbbu ak jàmm te buñ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla ñu yàlla yombalal ñu joxe ko ci anam gam ko gërëmee moom yàlla subhanahu wa taala loolu yomb na yàlla waaye yàlla nañu yàlla tamit yombalal ba léegi ak njëg yàlla na yàlla yombalal borom kër yëpp njëgum xar ak la cay ànd lépp ñu tabaski mucc ayib loolu yomb na sunu borom yàlla na ko yàlla def allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منه والأموات اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا